xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ginnaaw bi ñu créé statut bile di Lat Dior Ngoné Latyr Diop foofee ca diwaanu Thiès mu rafet lool waaye itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di Sénégal yi bëgg lool ca initiative boobee nga xam ne nag waa Thiès wala sax ñu ne maire bu Thiès amal na ko mu di Babacar Diop mile ginnaaw loolu la nag ñuy gis ay rumeur ci li nga xam ne nag moom moo di internet bi wala sax réseaux sociaux yi ak itam lenn ci presse bi ñuy xamle nag boobu lépp statut ñu ngi ko defaree lu toll ci 70 millions alors que boobu lépp xibaar wérul benn yoon boobee ba tey nag ki nga xam ne nag moom moo di maire bu Thiès génn na def li nga xam ne nag moom moo di ay leeral mu di xibaar boobee nga xam ne ñu ngi koy fësal di wax na nag boobu lépp statut ñu def ca Ngoné Latyr Diop mi nga xam ne nag moom moo di nekk nit koo xam ne ku ñu xam la lool ci réew mi di réewum Sénégal waaye itam li nga xam ne xeexal na ko réew mi la di réewum Sénégal ca jamono ba nga xam ne nag ma ngay metti ñu ngi ko defalee ci 70 millions de francs CFA xibaar bu ni mel nag wérul boobu lépp statut lañu ko defaree du leen lu dul 44 millions 338 millions de francs CFA loolee nag lañu ko daal di defaree kon nag xibaar bi nga xam ne nag fësal nañu ko nekkul loo xam ne nag lu wér la mu di 70 millions de francs CFA yi nga xam ne nag ñu ngi wax ni waaye itam di ko fësal ci internet bi di wax ne nag statut Ngoné Latyr Diop mile loolee nag lañuy ko daal di defaree ñoom nag daal di nañuy génn def ay leeral ci boobu lépp mbir bu ko defee nag askan wi xamee ko noonu waaye itam ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di waa Thiès xam bu baax la nga xam ne nag moom la ñu defaree statut boobee nga xam ne nag defal nañu ko Lat Dior Ngoné Latyr Diop même bu nekkoon li nga xam ne nag moom moo di 70 millions sax jar na ko ndaxte itam ki nga xam ne nag moom moo di Lat Dior Ngoné Latyr Diop xeexal na lu rëy réew mi la di réewum Sénégal.